أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن يتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jil mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax comme niñ ko waxee woon suñu waxtaan yi weesu rek ñu dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu weeru koor bi ñu fas yéene ci ñëw ak yéen jaar nañ ci wàccaayu koor ñëw nañ ci koor balaal ci ngëneelam tuuti waaye ngëneel lool sax ci la ñuy gën a duggaat bu baax ngir nit ñi mën a xam dëgg-dëgg njëriñ li nga xam ne koor am na ko ak li muy def ci doomu aadama kon bu ñu xoolee njëriñu koor dafa bokk ci ngëneelu koor comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee day leeral ibaada muy jaamu yàlla maanaam dina tax nga gën a xam sa jaamu yàlla ndax boo xëyee ci fajar gi bàyyi lekk bàyyi naan ba jant bi so nga def ko rek te yàlla tax taqwa dugg na waaye ibaada dugg na dëgg-dëgg ibaada muy jaamu bokk na ci njëriñu koor day tax jullit bi dëgër day dëgëral jullit bi dootul nekk jullit boo xam ne jullit bu lompañ la waaye jullit bu dëgër lay doon te it dana dox digganteem ak safara dana ko fegal safara moom koor gi faan Usmaan ibni Abi Aas radiyallahu anhu qaala sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu as-sawmu junnatun mina naar ka jannati ahadikum min al-qitaal jëlee nañ ci Usmaan ibnu Aas yàlla na ko yàlla gërëm mu dégg yonent bi wax naan koor daal fakk la ci safara comme ni ngeen amee seen tool yi mu lew leen lu am solo la ñaari bi mooy bokk na ci ngëneelu koor yoon la woo xam ne yoonu dugg àjjana lu am solo la yoonu dugg àjjana la mais su boobaa yowmal xiyaam danaan ay na saaimuuna ani ñu doon woor ñu daan ñu ngi nii suñ boom neen udxulu fi jannat dugg leen sama àjjana ji bu ñu duggee ba jeex tàkk suñ boom tëj bunt bi keneen ku daawul woor wala fonk koor doo ci dugg waaye ku daa xam ne daan woor nu ko neexee kooku du bokk ci ñi woor ndax moom amul koor waaye kooru bàyyi lekk bàyyi naan keselam waaye amul koor gi nga xam ne moom la ko yàlla sant ndax dafa doon woor di topp bànneexam di xool lu ko neex di déglu lu ko neex ñetteel bi mooy bokk na ci li nga xam ne mooy sabab wala mooy dimbali jaam bi yowmal qiyaam mooy koor dina ko dimbali lool ndax bis la boo xam ne yowmal qiyaam ndimbal dafay jafe lool yàlla ne su boobaa koor gi day mel ni jëm jégéen di nekk jëm ju rafet daa yàlla nag kii kat daf ma daan toppatoo di jàng ci alxuraan ci man daan dagg ay nelawam bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneexi ngir sama jëm kon nag yàlla tey jii maa taxaw nekk aw kaam maa ngi nangu dugal ko ci sa àjjana ji fan Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhu anna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة يقول الصيام أي ربي منعت الطعام والشهوات بالنهار فصفي عني فيه ويقول القرآن منعته النوم بالليل فصفيني فيه قال فيصافعاني لام صلى jële nañ ci Omar mu jële dégg yonent bi wax ne koor ak alquran ëllëg dañuy dimbali jaam bi dañ koy ram am nañuy wax sax naan ramu yowmal xiyaam ramu amul yàlla wax ci ayatu kursi ne man zallazi yasfa'u indahu illa bi izni danaa digal ku dimbali sama jaam ñi waaye ci sama ndigal lay doon kon Omar dafa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne koor ak alxuraan dañuy ramu jaam bi si nga lu am solo ki daan jàng alxuraan ki daan woor yéen dafa dégg yonent bi wax ne ëllëg yawmal qiyaam
fa nga xam ne ramm daf fay jafe lool te kenn ku ne bëgg ku la ram ku la bëgg ku la dimbali mais su boobaa koor gi day taxaw nekk jëmm ju rafet alxuraan ñëw taxaw jëm nekk jëmm ju rafet kenn ku nekk di wax ci jëmm ji moo doon jàng moo daan bàyyi ay ni guddi gu ne muy dagg neelam ngir sama jëmman alxuraanu karim di ma jàng njàng mu sell di ma naafila di ma jàng ci bëccëg yi di ma déglu buñ may firi kon nag yàlla dugalal ma ko àjjana bu toogee bu waxee pare koor xam jóg taxaw ne yàlla kii moo bàyyi woon lekk bàyyi naan ngir sama jëmm nelawam yi neex yëpp mu di ko dagg ngir sama jëmm kon nag dugal ko àjjana nee na su boobaa yàlla koor gi danaan yow sama borom dimbali ko ndax bàyyi woon na bànneex yi bëccëg yi kon nag ramm ko alxuraan naan dimbali ko ndax bàyyi woon na nelaw yi kon nag ramm ko su ko fee nag ñoom ñaar ñëpp ñuy ramm jaam bi ba dugal ko àjjana boobu ram mbokk yi moo gën a neex ramm goo xam ne dangaa jóg ànd ak ñaar jëm yu rafet yu baax yoo xam ne yàlla fonk ne leen loolu muy alxuraan ak koor ñu gunge la ba dugal la àjjana am solo ñeente bokk na ci ngëneelu koor day dindi ay bàkkaar day effacer ay bàkkaar saa boo dee woor toog koor gi dëgg wax nañ ko suñu waxtaan weesu day dindi ay bàkkaar bokk na ci juróomeel bi mooy yool boo ci am rek dañ koy ful wax naa ko ci waxtaan weesu bu dee du koor boo defee benn bu baax benn dañ la fay fukk yu baax waaye bu dee koor moom boo defee benn bu baax dañ koy ful ba mat juróom-ñaari téeméeri yiw ay daraja ñu defal la ko kon nag yonent bi nee na loolu ci koor képp la am te yàlla nee na koor maa koy fay samba mbokk yi buñ ci jógee ñu ñëw ci arkaanu sawm incha allah ci lañu war a ñëw ak yéen waaye ñu taxawani foofu nañ ci dellu saat incha allah war a dugg ak yéen nag ci ponki koor waaye ñu bàyyi xel bu baax nag ci ngeneelu koor lii ñu ci wax ba tax ñu xam ne koon lu am njariñ la lu am solo la ñu gën cee góorgóorlu te fonk ko bu baax a baax a baax ñoo ngi nuyu waa ñëpp di siyaar yi ñëpp yan yàlla defal dégg ak topp te yàlla defal ñu koor gu nangu ñu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg alxuraan da leen ràmm ñu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg koor gi da leen ràmm ba dugal leen àjjana yàlla bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte seen koor ëllëg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu